Il a fait pour l'Italie. liy coow li nag mooy ban xalaat la ndaw si di Giorgia Meloni am ci wàllu émigration c'est-à-dire ñun moodu yi ban xalaat la am ci ñun moo xam ñi nga xamante ne ci gaal gi lañuy jaar wala ñi nga xamante ne dañuy jël avion di ñëw dama leen di bàyyi ngeen déglu ay kàddoom. dañoo bëgg a wax sérieusement nag ci wàllu immigration man sax foog naa ne am na lu bari luñ ci war a wax fii ci Italie bépp immigration boo xamante ne bu illégal la rek mënu fee nekk su may faram fàccee caaxaan ak nar yi nga xamante ne moo làqatu ci ginnaaw immigration bi nga xamante ne moo ci gën a rëy nag te moomu ci gën a dofloo sax mooy dañ naan dañ fee soxla ay immigré parce que italiens yi mënuñu jur c'est-à-dire mënuñu am ay doom fii ci Italie jurum doom bi bareetu fi li nga xamante ne moo ko waral nag mooy nit ñi amatuñu xaalis ndax immigration bi mënatuñoo jël bépp responsabilité boo xamante ne mooy war pour nga mën a am doom italien yi duñu jur ndax état Italie au lieu que mu jël xaalis dimbalee ko famille yi dafay obligé di dépendre ay milliards ci immigration yi dëppoowut ak yoon te sax baal leen ma ndax mën naa wax loo xamante ne sax jaaduwul dama koy wax sax sama ngañ waa bi àdduna bi sosoo ba tey li ñu baaxoo xam kay mooy jigéen mooy jur waaye nan lañuy lijjantee mbirum jur gi fii ci Italie bu fekkee ñi nga xamante ne ñoo fiy dugg si téeméer boo ci jël juróom-ñett fukk yëpp ay góor lañ lii mooy idéologie ndaw si di Giorgia Meloni ci wàllu émigré yi mais nag yemagul foofu dinaa bàyyi ngeen gën a déglu ay kàddoom ci li nga xamante ne moom la wax ci wàllu immigration di la wax aussi per favore bu fekkee ne vidéo bi neex na la nga di ko aimé bu fekkee abonné woogu aussi nga abonné ñu dem ànd teewluwaat Giorgia Meloni ay kàddu yoo xamante ne wax na ko ci wàllu immigration. man damay wéy di wax naan solution bi duñu tëj buntu yi problème bi aussi duñu tëj buntu yi wala émigré yi nga xamante ne dañuy ñëw ci ñun dañ leen a war a yóbbu ci yeneeni réew solution bi mooy ñu wut ay bateau yoo xamante ne ñooy bloqué gaal yi ndax gouvernement italien tegut benn matukaay ci ay bateau yoo xamante ne ñooy bloqué gaal yi ba duñu mën a egsi. Emmanuel Macron daf ñoo tudde ay nit ñu salte nit ñu siis nit ñu irresponsable ba tax journaliste italien yu bari di bind naan Emmanuel Macron dafa wax ne dañoo irresponsable loolu dafa ruslu sax irresponsable mooy ñi nga xamante ne ñoo bombardé Libye parce que Libye dafa amoon ay rapport ak réew mi nga xamante ne mooy réewu Italie ak Kadhafi ñoom ñoo ñu dugal ci situation immigration bi nga xamante ne moom la ñuy dund fu mu toll nii ñu siis ñi Emmanuel Macron mooy français yi nga xamante ne ñooy yebal seen ay gendarmerie ngir ñu dëppe émigré yi rawatina sax ndax mbir yi niñ ko war a waxee rek lañ koy waxee ndax France mi ngi wëy di dundee Afrique lu toll ci fukki réewu Afrique ak juróom France moo leen di defaral seen xaalis di liggéeyloo ay doomu africain ci minière yi di sàcc seen ay matières premières bu ñu xoolee réew mi ci mel ni Nigéria foofu France dafay jël 30% ci seen uranium ngir mën a taal seen ay centrale nucléaire am ci jamono jooju 90% nigériens yi amuñu sax électricité bul fi nekk dañu jox ay leçon Emmanuel Macron ndax Afrique yéen rekk lay daw te solution bi du andi africain yu Europe solution bi mooy ñu libérer Afrique ci yenn xeetu européen yi duñu nangu ay leçon Emmanuel Macron bu fekkee ci lu jëm ci wàllu diine l'islam nag Giorgia Meloni mës naa taxaw ne bu ñu tabax benn jàkk ci dëkk bu ñuy tuddee Umbria am na benn juma bu ñu fa waroon a tabax
ndaw si nii dafa taxaw ne jumaa bi duñ ko fa tabax. lan moo tax mu ne jumaa ji duñ ko fa tabax nag dama leen di bàyyi ngeen déglu kàddu yi moom ci boppam mu wax ko. ñi ngi nekk ci dëkk bi tudd Marsano fii ci Umbria ci benn makkaan boo xamante ne benn jumaa moo fa war a judd.